maaleykum mbokk mi. waaleykum salaam. mbokk mi ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi delloo ziar baax a baax. mbokk bi tur beeg sant bi. Moustapha Sall. Serigne Moustapha Sall bu nu xoolee yaa ngi sol logo boobu bu am daayiratul Moustarchidina wa Moustarchidaat yow est-ce que Moustarchid nga. waaw moom lañ bëgg doon te yàlla nañ ko doon incha allah. waaw incha allahu rabbi daayiratul Moustarchidina wa Moustarchidaat ñoom seen kilifa dafa nekk koo xamante ni si dafa yar njabootam. est-ce que yar googu noonu mën nga ñu si ñamal tuuti xam naa mënuñu yaatal lépp mais indi ñu si tuuti ci wàllu organisation bi. bu ñu waxee daayiratul Moustarchidina wal Moustarchidaat ñëpp dañ leen xàmmee si ñaar mooy comme li kilifa di wax rek mënul baale ñàkk jàng ak ñàkk yar loolu rek tënk na lépp mooy àdduna boo ci nekkee te jàngoo kenn considéré wu la waaye tamit boo yaruwul kenn mën la considéré waaye ñaar yëpp benn mënu si dem bàyyi moroomam boo yaroo te jàngoo amul sens mais boo jàngee tamit te yaruwoo amul sens dafay mel ne comme ni ñuy wax rek li aaya bi wax ke masalul ximaar yasmilul asfara ku jàng ba pare yaruwul mi ngi mel na mbaam bi nga xamante ni bii dañ ko sëf téere voilà léegi nag daayiratul Moustarchidina ku ne xam na moom li nga xam ne mooy ay principe am mooy li ma wax léegi tant que yaa ngi ci yar beeg teggin bi la sa kilifa teg ak jàng bi rek mën nañu wax ni yow yaa ngi ci biir mën nañu wax ni yaa ngi sa santaane kilifa ñu xamee suñu kilifa muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di doom si maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum kenn du ko naatable kenn du ko laajte fenn parce que ku nekk xam nga ko donc si tënk rek loolu mooy li nga xamante ni bii moom mooy daayira bi comme ni ma la wax ñaar yi nii boo ko waxee rek yaakaar naa tënk nga daayira bi mooy jàng ak yar. Serigne Moustapha yow ban yëg-yëg nga am si tey ci bisu gàmmu gi nga war a déglu sa kilifa war a déglu sa turandoo loolu nan la lay def. waaw dañuy am mbégte rek parce que comme li ñuy wax rek un seul nuit un seul homme une seule message. te loolu boo ko waxee kenn rek sa xel si kenn lay dem. sa xel si lenn lay dem. sa xel si kenn lay dem. su ma waxee loolu mooy. un seul homme. muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. une seule nuit. muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu amalee ko ci bërëb bi ñu naan champ de cours. comme niñ ko miine bu njëkk champ de course. waaye comme ñun champ de cours la ñuy wax parce que ay cours lañ fay joxe. waaye ñu fay waxtaane ki nga xamante ni bii mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. est-ce que mbégte bi ngay gën a am nag. mooy boo toogee ba kilifa gi jël parole. ba ni yaa rasulallah. kooku jar na lu ne ci àdduna. jar na sax boo feebaroon yow nga raam ñëw ci gàmm parce que yaa rasulallah boobu ni muy def ci xol. mën naa